أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيغي سانت يالا ميغا خامي ني مو بند دمو ادم تيرال كو تيرانغا gi mu commencé ko ci ba doomu adama bi nekké ndox ci biiru yaayam mu continue di ko teral ba bañ muy faatu ba bañ ko dugal ci biir pax noonu la yàlla subhanahu wa taala gunge doomu aadama ci teraangaam doomu aadama dañ ko war a teral ba nga xamee ni nekk na ndox dugg ci biiru yaayam dañ ko war di teral muy teral boppam di xam boppam ba muy faatu ba bañ ko dugg ci biir du bàmmeel yàlla subhanahu wa taala ngir wëyal teraangay doomu aadama daf ko booleeg ay yonent yu muy yónni ñuy ñëw di waxtaan ak ñoom ci li yàlla bëgg ak li yàlla bañ ngir ñu mën a jàppale doomu aadama ba du dugg ci guute yi nga xamee ni moom lay ko yàlla di meree ba ëllëg mu koy lakk yonent yi ñooy fekk doomu aadama bu naroon lab ci géeju bànneex ci géeju mooy yàlla yonent yooyu ñëw ànd ak moom di ko gunge ba génne ko ci lépp loo xam ni lëndëmu weddi yàlla la sóob ko ci leeru doomu aadama sóob ko ci leeru islaam doomu aadama ba mu mën a doon su fekkee dafa bëgg a respecté boppam kon faw mu jóg laaj boppam mooy kan ni man maay kan ak lu tax ma ñëw ci àddina ñaar yooyu doomu aadama daf ko war di laaj boppam su laajee ni maay kan islaam tontul na ko ni ko yaay nit bi yàlla bindal boppam seet anam gu rafet ci wàllu taxawaay ci wàllu sëgg ci wàllu toog ci wàllu tëdd boo ci def bu jekk yàlla subhanahu wa taala moom moo la ko defal tuddale nit may la xel tàggatal la lépp loo xam ne mi ngi ci asamaan ak suuf kon yaa ngoog xamal ni yaa ëpp doole lépp loo xam ne mi ngi ci kaw suuf lépp dañ ko tàggat ngir yow nga laajte ne waaw man lu tax yàlla indi ma fi alquran ba tey moo lay tontu yàlla subhanahu wa taala ne yow laa yónni ngir nga nekk sama représentant ci kaw suuf defar naa suuf jekk na raxas naa ko set na laabal naa ko laab na tàggatal naa la ko ba lépp loo soxla ci wàllu dëkkuwaay dañ ko fa fekk lépp loo soxla ci wàllu looy bay dunde di nga ko fa fekk lépp loo xam ne day naatal sa dund di nga ko fa fekk man nag du ma wàcc yow laa fay wàccewu ma malaaka boo xam ni moo tax ma defar àddina ak ci biiram waaye dama defar sama àddina yow ak doomu aadama laa ko dénk kon na nga xam ni taxawaayu yàlla subhanahu wa taala moom ngay taxawee ci kaw suuf yàlla ni mu selle nga ji ma sellulu yàlla ni mu maandoo nga ji ma maandulu yàlla ni mu bëree yërmande nga ji ma fexe ba am yërmande ci mbokki jaam yi te xam ni yaa fi représenté yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf mi ngoog yàlla subhanahu wa taala emu ci mu ne ko soo demee suuf set na wecc sell na waaye na nga fexe ba bu ko yàq bu ko tilimal bul yàq suuf ko dafa rajo doon yàlla subhanahu wa taala wax ci biir alquranul karim ni wala tufsido fil ard ba'da islahiha suuf si
defar naa ko sell na fexe leen ba bu leen ko tilimal lii ma wax su ngeen ko defee mooy li gën ci yéen fii ci àddina mooy li nar a gën ci yéen fële ci àllaaxira yàlla subhaanahu wa taala ni wala tufsidu fil ard ba'da islaahiha zalikum xayrun lakum in kuntum muminin képp koo xam ne nag sell bi yàlla sellal suuf dafa jóg nag pour tilimal ko ci ay jëfam moo xam ay wax la moo xam ay jëf la yàlla subhanahu wa taala nee na attaqué naa ko guerre am na nag ñoo xam ne jóg nañ ngir tilimal suuf ci wàllu luñ tuddee ngóor jigéen jóg nañ ni nag yàlla daf ni peer dafay nekk bu góor ak bu jigéen ñoom nee nañ peer day nekk ñaari góor wala lesbienne peer day nekk ñaari jigéen yàlla ni lii laa bëgg lii laa ko liggéey ñu ne ñoom bëggewuñ ko noonu te duñ ko defee noonu góor gi songu moromu góoram di sëy ak moom wala jigéen songu moromu jigéenam di sëy ak moom loolu nag moo nekk suñu xutba tey muy jëf ji ñaaw yàlla subhaanahu wa taala ni nag ñii dañoo ñëw pour freiner lii ñu tudd yiw lii ñu tudd mbaax ci kaw suuf fas yéene fee indi yàqu-yàqu yàlla subhaanahu wa taala wax ci biir alquranul karim niñ su fekkee gis ngeen ñaari góor yoo xam ni dañoo jóg pour nekk jëkkër ak jabar ñaari góor war a nekk jëkkër ak jabar te moom lañu tuddee ngóor jigéen yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax ci suratu maïda ci verset 33 ni an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ard zalika lahum xisyun fi dunya wa lahum fi l axirati azabun azim yàlla subhanahu wa taala ñi su ngeen leen jàppee an yuqattalu daggate leen yàlla waxul ni yuqtal an taqtuluhum de rey leen déedéet daf ne an tuqatta'u na ngeen leen daggate mi nga aw yu sallabu wala ñu wékk leen def leen ni buuse di def xar wala nag rekk leen aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaaf wala nañ jël loxo ndeyjoor dagg dem ci tànk càmmoñ dagg wala ñu jël loxo càmmoñam dagg ko dem ci tànk càmmoñ dagg bàyyi leen ci biir société ñuy doxe benn tànk di jëfandikoo benn loxo yàlla subhanahu wa taala ni aw yunfaw min al ard wala su fekkee mën leen def loolu dàq leen seen suuf nañ jóge ca réew ma ñoo xam fuñ jëm yàlla subhanahu wa taala nee na nañ leen génn réew ma ni zalika lahum xisyun fi dunya yàlla subhanahu wa taala ni bii façon gàcce laa leen pareel fii ci àddina wa lahum fil axirati azabun azim maa leen di xaar su àllaaxira moom jox leen mbugal boo xam ne bu mag la façon mbugal bii yàlla subhanahu wa taala wax nee na ñu ko teg ci loxo nit ñi li mu wax ni nit ñi la wax ni nañ ko def ñi nga xam ni ñoom lañ fa fekk moom nag lan la leen nar a def mooy aay bi nga xam ne moo ci tegu yàlla subhanahu wa taala bi muy laata wax nan la leen di def ni ki ko njëkk a def ci àddina ma ngi ko defee woon ci jamono yonent yàlla luut nee na ñoom ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf
ñoom ñoo njëkk a nekk ay sëy yonent yàlla Luut oo leen bañ ñëw ni leen yàlla mer na société bi mer na li ngeen di def ñaaw na wëlbati ko nag ni Luut bàyyi maak ñoom yàlla subhanahu wa taala nii la ko waxe mu ni yaa Luut inna rusulu rabbik lan yaslu ilayk fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl wala taltafit minkum ahad illa imra'ataka innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subh bi qarib yàlla subhanahu wa taala nii la ko waxe ci biir alquran ni ee Luut yow lu bon li nga xam ne moom la ñuy def tax na suur naa ci ñoom suur naa ci dëkk bi dama nar a jël suuf si yëkkati ko këpp ko seen kaw moo tax maa ngi lay jox ndigal su guddee ba nit ñi tëdd takkal say bagage oo sa njaboot ngeen génn dëkk bi parce que suba am na la nar a xew dama nar a yëkkati suuf si këpp ko seen kaw ndax lii ñuy def mënu ma ko supporter mënu ma sax supporter suuf suñ koy def waaye nag sooy dem sa jabar dina bañ bàyyi ko ci ñoom la bokk daa nar a bokk ci mbugal bi sooy dem nag luñ la mën a wax bul gestu continuer nga dem sa yoon te xam ni lu bon li ñuy def mbugal mii rek moom moo leen ci mën a génne ni nag suba laa leen koy defal su jant bi fenkee xëy na waaye lu jege la waaye yow balaa boobu génnal dëkk bi mi ngoog yàlla subhanahu wa taala ni ba nga xamee ni Luut génn na bàyyi fa góor jigéen ñi ak jabaram ji nga xam ne moo leen doon oo wan leen ni leen nañ ñëw Luut am na ay gan ba Luut génnee dëkk ba yàlla subhanahu wa taala ni falammaa jaa amrunaa ma indi sama ndogal ja'alnaa aalihaa saafilahaa damaa jël la féetewoon suuf si laa tibb laa wax malaaka mi mu ekkati ko suuf si mu ekkati ko ba tiim ba ca kaw ma defoon leen féete woon kaw féete suuf la féete woon suuf féete kaw wa am mu ne ma xëpp leen ko mu nekk seen bàmmeel yàlla subhanahu wa taala nee na mere ba emu fa de wa amtarna alayha hijaratan min sijil mandud yàlla subhanahu wa taala nee na ma dolli si nag di leen fa sotti ay xeer yoo xam ne safara lañ jóge ay xeeru safara yoo xam ni taw di def ni wàcce ndox noonu nag xeer yi doon wàcce seen kaw suuf sa di tàkk di bax ak ñoom musawwamatan inda rabbik yàlla subhanahu wa taala ne ku ci doon góor jigéen marqué nañ benn xeer ci sa tur ci moom xeer wa dina ñëw bëtt suuf sa fekk la fa mu nekk lakkaat la tegaat ci encore ñu gis ni bii façon mbugal moom la yàlla subhanahu wa taala mbugalee góor jigéen ñi nga xamee ni ñoo ko génne woon ci kaw suuf nga gis ne kon lu benn mbugal mosul mel nii mbugal yépp nit ki day ñëw soit ñu indi ndox wala ñu indi ngelaw wala waaye dëpp suuf si ci sa kaw ba noppi dil taw yi xeer yoo xam ne ay safara lañ yu jóge safara jahannam bii façon mbonte moom rek moo jaral lii yàlla subhanahu wa taala góor jigéen nag moo yées njaaloo ndax njaaloo yàlla subhanahu wa taala nee na su fekkee da ngaa sëy def ko nee na nañ la rey ndax pion bu bon nga bu nar boo xam ne da nga nar a yàq askan ci kaw suuf waaye su fekkee nag jotoo woon xam jigéen nee na nañ la oo xam ni yow nii xelu xale nekk ci yow nañ la caw téeméeri yar soo ci dee baax na waaye li nga xam ne moom la wax ci ngóor jigéen def ne nag tolérance boobu amu ci su fekkee góor jigéen ngeen gis na ngeen leen rey su amee jabar rey leen su amul jabar rey leen
su ma see rey leen su ma suul see rey leen mi ngoog yàlla subhanahu wa taala yii mesure sévère la jël teg ko ci ngóor jigéen mi ngoog loolu nag mooy li nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moom la rëdd ci biir alquranul karim texte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ngir wax cëram ci boobu côté yonent bi mu ni faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi góor jigéen yi ngeen jàpp jëlal ki nga xam ne moo féete woon kaw rey ka féete woon suuf nangoo nekk jigéen rey leen góor ñoom ñaar ñi ngeen fekk rey leen daggate leen wala ngeen génn leen réew ma te xam ne loolu su ngeen ko fa bàyyee yàlla dina leen rendi yàlla dina leen mbugal booleeg ñoom mbugal leen mi ngoog yàlla subhanahu wa taala di ñu nettali ni biñ ko commencé luut yonent yàlla luut dafa oo waa dëkkam bañ ñëw mu ni leen innakum la taatuuna al fahishata ma sabaqakum biha min ahad min al alamin mu ni yéen a ngi fi indi loo xam ne ba àddina sosof léegi yéen a ko fi njëkk a sos muy ñaari góor yu sëy seen biir mu ni lii nag su ngeen ci jógul gaaw yàlla dina indi mbugal kenn du fi des te dinañ leen mbugal yu méttee mi ngoog yàllaa ko nettali boppam ci biir alquran mu ni innakum la taatuuna al fahishata ma sabaqakum biha min ahad min al alamin mi ngoog yàlla moom moo téyel boppam texte yi di nettalil boppam li xewoon ak li leen nar a dal ak gravité bi nga xam ne moom la liñ tuddee góor jigéen am mu nekk phénomène boo xam ni su xasee dugg ci benn réew ngóor jigéen su xasee ba dugg ci benn réew day freiner lépp lu fay développement day freiner lépp lu fay yiw mi ngoog dina yàq ngëm ya dina tax gëm yàlla yi sànku dañ fa nekk ba gëm yàlla ga nga xam ne moom lañu waroon gëm yàlla daf koy rocc ci xolu jullit ña ay kàccoru kese nu mu gën a bëree kàccoor gën a bëri su ko defee dinañ dem ba ki nga xam ne jullit la woon ci suba gi ngoon gi day xëy rek nekk yëfar te du ko yëg lu mu amoon ci gëm yàlla jeex kooku bokk na ci inconvénients yi nga xamee ni liñ tuddee ngóor jigéen da koy jur ci réew ñaareel bi day freiner économie réew ma nit ñi di dund ci ñàkk banditisme tasaaroo loolu yàlla subhanahu wa taala nee na ngóor jigéen buñ bàyyi ci réew ñëpp dinañ sonn ci wàllu économie duñ amati lu leen doy duñ lekkati mu neex duñ naanati mu neex te duñ dundati ci jàmm bokk na ci inconvénients yi ciy juddoo liñ tuddee sécurité dina fa ñàkk ndax kenn ku ca bokk ca sécurité ba dina ko défendre te itam révolte fa mu am te ci ñi nga xam ne yàlla jaral na leen ko te fu révolte amee réew ma day dootu amati stabilité yàlla subhanahu wa taala nag ni képp koo xam ni bàyyi na ngóor jigéen ci sa réew na pare te xam ne jàmm jeex na fa bokk na ci li nga xamee ni ngóor jigéen dina ko indi ci réew moo di ragal kenn dootul wóolootu nit kenn dootul amati sécurité su ko defee dafay freiner li ñu tuddee jikko ju rafet banditisme tasaaroo dañuy rey bakkanu doomu aadama ci lu ñàkk fayda te du mujj fenn loolu ngóor jigéen la fu ngóor jigéen bëri nit ñi dinañ dee suñ ko toppee ci wàllu loi du mujj fenn lii mooy li nga xamee ni alquran ñëw na détecté ko wax ñu ko muy ay textes yu leer nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam confirmé ko te it yàlla subhanahu wa taala nee na ngóor jigéen fu mu dugg mu dugg ci loi ba ñu officialiser ko ci seen wàllu maanaam constitution nee na ñooñu nekkatuñ ay jullit nee na yéefar lañ yàlla nee na konteetu ko leen muy yéefar jullit konteetu leen ñuy nit ñu baax te itam nañ préparé
te xam ni mbugal mu métti dina dal seen kaw ngir fay leen ko li yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci suratu Yunus ci verset 13 yàlla subhanahu wa taala ni wa laqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu wa jaatuhum rusuluhum bilbayinat wa ma kaanu li yuminu kazalika najzi alqawma almujrimin mi ngoog nee na fu ma mës a gis lu ñaaw lu mel nii nee na ay génération bi muy laata egsi ci yéen xeetu Muhammad jaar nañ ci ngóor jigéen ma jaar ak ñoom ci mbugal leen alak leen ba noppi nag xañ leen jàmm ba noppi nag nekk seen wërsëg ñuy dund ci toroxte nee na ay génération jéggi na jiim ko essayé ma toroxal leen yónni fa samay soldaar yoo xam ne yii ngelaw la tudd yii ay catastrophe la tudd yàlla subhanahu wa taala nee na lii jaar naa ko ndax dañ maa tooñ ndax seen dafa yónni yonent ci ñoom yonent yi ñëw di leen leeral li ma bëgg ak li ma bañ ñu xam ko ba noppi bàyyi ko fa kere ñoom liñ bëgg te liñ bëgg baaxul ñu insisté ci ma mer mbugal leen wa ma kaanu li yuminu nee na ñooñu duñ jullit kazalika najzil qawmal mujrimin yàlla subhanahu wa taala ni ba àddinay tukki képp ku engagé lu mel ni dina engagé samay mbugal ci moom la ma mosaloon ñooñu dinaa leen ko mosal mbokki jullit yi dañuy gis ni kon bëri na loo xam ni moo ñu lor ñun jullit ñi ñu ngi ko jële ci toppandoo roy ngóor jigéen bokkul ci suñ civilisation bokkul ci suñu aada bokkul ci suñu ngëm amul benn ethnie boo xam ne koy joxañ ne kii ñoom lii mooy seen mbaax fii ci Sénégal suñ demee nag ñu ne pour taxlu nañ fi ba dugg nañ fi ba di ko manifester ba mu nit mën a taxaw fëgg dënnam nañ ci laa bokk ñu joxañ nañ ne ko ci nga bokk mu ne ci laa bokk ñu wëlbati ko mu lëmbe réew mi dama ne su fekkee nga xam ni seetaan nañ ko nañ xam ni fa yàlla aw woon ak génération yi passé woon nañ ko xaar dëkk bi commencé naa métti dëkk bi kenn du ne amul xaalis dëkk bi am na xaalis or a ngi fi pétrole a ngi fi gaz a ngi fi phosphate a ngi fi li fi nekk ci ressource dundal na Sénégal ñetti yoon parce que eggoon ci 20 millions waaye dundi neexut ñëpp a ngi ñàkk ñëpp a ngi jaaxle ñëpp a ngi sonn léegi nag lan moo ko waral nañ ji ma taxaw xoolaat suñu bopp est-ce que li menace bi yàlla subhanahu wa taala wax ni di nga am waaye doo ngay xiif di nga am waaye doo am da ngay sol waaye da ngay rafle est-ce que ñun ji muñ war ñu xool suñu bopp pour mun a defaraat suñu économie defaraat suñu ak ngëm-ngëm defaraat suñu bopp nekkaat ay nit bañ a dugg ci wàllu mala balaa yàlla subhanahu wa taala egsi ci ñun dañ ko roy jële ko étranger du suñ jikko du suñ mbaax du suñ ngëm-ngëm feneen lañ ko jële lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawoon na benn affaire bu ndaw boo xam ne jegewul sax di egg ci ngóor jigéen moo di Omar ibnul Xattaab moo téewoon benn livre rek boo xam ni benn juif a ko bind mu ci xool ba yàgg mu ne pourtant gaa ñi de bokkuñ dina waaye fii rafet na li mu wax fii rafet na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer ba bët ji xonq ni ko am na lu gën a rafet li ma indi nit mun naa gën indi lu ëpp luy gën a yéeme li nga xam ne moom laa indi fii ci ay kéemaan alxuraan li ko commencé bàqar ak suuf gis nga lu ko loo xam ni nit war na mën a indi lu ko jëlgati yéen a ngi commencé ñàkk fayda ci jógaguma fa ni laa takoonu immi atan taqul in ahsana naasu ahsanna wa in asaa'u asa'na walakin waqtinu anfusakum in ahsana naas an tuhsinu wa in asaa'u an tuhsinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bu leen ñàkk fayda bu leen nekk immi a mooy toppandookat taquluun in ahsana naas ahsanna naan rek gaañi nee nañ rafet na kon rafet na wala ñu ne gaañi nee nañ ñaaw na kon ñaaw na yonent bi nee na loolu du jikko jullit mooy xoolal boppam su rafetee mu ne rafet na su ñaawee mu ne ñaaw na mi ngoog yonent bi ni bu leen toppandoo Omar xotti daal di koy sànni mi ngoog su ko defee
yooyu dafa jar taw tey kon ñun suñ warugar comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci minbar la doon passé ay message am di wax li xew ak li war a xew ak ni ñuy organisé woo ñun moom lañ fi toogal moo tax lii di lëmbe kon dafa nekk warugar ñu ñëw waxtaane ci wan leen ni leen ñun Gandiaye nañ ko njëkke buñ nangu ngóor jigéen ci biir Gandiaye buñ nangu ngóor jigéen ci Sine Saloum buñ nangu ngóor jigéen ci biir Sénégal ndax loolu yàlla daf ci def ay menaces yoo xam ne ay texte la yoo xam ne yu leer la mu waxal ko boppam ci alquran mu nekk yoo aay yoo xam ne mën nañ ko laal yonent bi ñëw feddali ko kon nañ bàyyi xel ci loolu. am na nag benn phénomène boo xam ne génn na bees mi ngi wër ci réew yi tey yoon moo di dañ ni façon registre yi nga xamee ni fi la ñuy enregistré filiation nit ki ci mairie yi ci école yi ak li lay identifier bañ mën a xam yow kan yaay kan moo la jur foo dëkk am na réew yoo xam ni pour mun a may espace ngóor jigéen ak caaxaan ñoom dañ ne kon léegi buñ enregistré ti papa ak yaay ci biir bulletin yi loolu leen recommandé am na ñoo xam ne commencé nañ ko appliqué léegi suñ ñëwatee dañuy def rek sa tur sa sant fi ngay juddoo ñu ne parce que loolu mooy indi égalité parce que ñu bañ a xool kii fii la kii loolu nag lañ cay namm mooy na askan wi réer famille bu mu amati bu kenn contrôlé ti loolu du suñ jikko loolu ak lu mën a xew su excès dañ ko war a rejeté ndax éducation bu sérieux mi ngi commencé ci biir famille yaay mooy premier professeur doomu aadama moom moo koy yar te fekk mi ngi ci biiram muy éviter ba bi mu koy wasin su ko wasinee moo ko war a encadré di ko wan nan la ñuy nampe di ko raxasal boppam ba muy fer mu commencé di ko orienté famille ñëw seq ko di ko corriger ba mu mat juróom-ñaari at ñu génne ko ci dëkk bi foofu mooy première éducation su fekkee dañoo bëgg a éliminer yaay bëgg a éliminer papa kon problème nar naa am ci éducation suñ demee deuxième phase mooy mbedd mi terrain bi ñuy football ji lamb ja nga xam ne te arène ba nga xam ne fa la ñuy seetaane ji maanaam marché ba nga xam ne fa la ñuy dem grand place ya ASC yi ñuy dem foofu am na xam-xam yoo xam ni ak façon éducation bu ñu fay jëlee kooku it kenn du ko rejeté sànni ko déedéet parce que am na loo xam ne expérience boo xam ne foofu rek nga ko mën a amee moo tax foofu it la mu fa jëlee su ñëwee ci kër gi papa daf ci war a participer xoolaat ko yaay participer ci xoolaat ko interdit ko li nga xam ne moom la war a moo ci bon encouragé ko ci li nga xam ne moo war a baax téléphone bi mu yor mu contrôlé ko su fekkee dañoo éliminer ndey ak baay fu mu jëm suñ paree la ñuy doog a dem ci 3e école muy 4000 yi nga xam ni mooy seq élève ñu jox ko professeur bi wala maître bi nga xam ne mu ngi ci classe bi kooku mooy dernier professeur bi ko war a yor moo war a seet erreur yi njumte yi amuñ ci biir kër ga nga xam ne bokk ci société bi te baaxu ci jikko moo ko war a raxas li nga xam ne moom la jële woon ca terrain ba ak fa nga xam ne moom la jële woon ci maasam ka ci bopp bu ñaaw ci solin bu ñaaw ci waxin bu ñaaw moo ko fa war a corriger fexe ba moom su ko génnee jox ko administration bi mu war a yor réew mi wala mu war a représenter Sénégal ci biir biti il faut ñu xam ne ñetti écoles yi mënul ñàkk kon buñ toppandoo rek gëmmu di toppandoo rek ni luñ jële fële bàyyi xale yi amatuñ repère lu dul ña ngay seetaan télévision ba la américain yi def nañuy watoo la ñuy watoo nañuy soloo la ñuy soloo nañuy waxee la ñuy waxee ñu su ko dafa xew moddu dafay dugal doomu aadama ci safara kon ngeen baal ñu àq loolu mooy li nga xam ni moom lañ indiwoon tey wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar Allah. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute
très haut. La voix de l'islam.